aja salaamaaleykum mbokk yi di nuyu mbokk internet yi ñuy seetaan à travers SS 123 TV waaw tey nag dañoo ñëw tey yëmbal ñëw naataange certificat maar lamb amul koy ko xamul si lamb tey mën naa ne supporter sax xam nañ ko du mbër du amateur du dara mais balaa loolu gars yi mais balaa loolu juste ma leeral benn affaire rek dama fay génn def benn vidéo vu que ne man ànduma si Modou Lô lañ jox roi des arènes mais la ma tax Sénégal yow da nga naan lii moo baax man ma ne non gisuma loolu man nga ne yow li nga gis baaxul man li ma gis a baax man dama ne man ànduma ci wax li tax ma ne ànduma ci ak kan lañ ko war a jox dëkk bi yëpp génn saaga lu ne lañ ma def man pour man am naa droit ñi ko def ay nit lañ nekk ci làmb gënuñu maa nekk ci làmb gënuñu maa yàgg ci làmb seen gis-gis lañ def ñu ne Modou Lô lañ jox roi des arènes man ma génn fële man tamit ne ànduma ci gars yi dal sama kaw genre dégg naa ñu ne en plus gis naa ñu ne meilleur promoteur dañ ko jox Baye Ndiaye ba tey man ma ne ànduma ci meilleur promoteur Baye Ndiaye daf leen ndànk ñu bu ñu jaawalee meilleur promoteur ak meilleure journée man bu doon meilleure journée la ñu wax ma jox ko Baye Ndiaye meilleur promoteur Ousin laa koy jox moo fi def 15 journée bu nekk mu bëreloo fa 20 mbër calculé ko par 15 ñaata mbër la kooku moo ëpp ñu bëreloo pour man kooku mooy meilleur promoteur maa ngi fàttaliku benn année mës nañoo jox père Gaston Mbengue meilleur promoteur Gaston bañ na leen man du ma meilleur promoteur Gaston lañ jox meilleur promoteur année boobu moom Gaston mu bañ nee na moom nekkul meilleur promoteur bi Mouniang production la xam nga li waraloon mu wax loolu parce que jamono yee Mouniang production moo doon bëri loo lamb banlieue di bëri di tëgg chaque jour chaque samedi chaque dimanche moom Gaston Mbengue mu ne kii tëgg chaque jour kooku mooy meilleur promoteur loolu tax année boobu mu bañ ko mu ne moom Gaston bu ñu nee meilleure journée la kon moom nangu na loolu moo ñëwaat nii tey waa Lutte TV ñoo jël Baye Ndiaye jox ko meilleur promoteur man nanguwuma loolu meilleur promoteur Ousin la parce que moom moo ëpp lim tëgg bu fekkee dañ ne meilleure journée Baye Ndiaye la moo fi gën a ngand ay journée meilleur promoteur ak meilleure journée bokkul wasalaam loolu laa amoon lu ma si wax gars yi mu ngi nii tey nag dañoo ñëw fi fekk fi maar Mbay duñ ko présenté en promoteur yi lamb ji CNG ñëpp a ko xam mu ngi noonu tey nag li ñuy waxtaanee maar bëgg na ñoo xam kan mooy maar balaa loolu bëgg na ñoo xam lan mooy secret stade arène nationale parce que nit ñi dañoo umpale promoteur buy tëgg lan mooy droit am lan la am droit def ak yan organisation lay joxe loolu xamuñu si dara en même temps dégg naa ñu ne am na ay règlement yu bees yoo xam dañuy defaraat nañu règlement yi démb dañoo bëgg maar ñëwalaat ñu si en même temps dañoo bëgg maar mu ñëwal ñu si yëmbal parce que moom yëmbal lay représenté ak mbëru yëmbal yi dañoo bëgg maar mu ñëwal ñu si boppam mu ngi noonu gars yi ñu bàyyi ko mu nuyoo. salaamaaleykum maa lay ziar bu baax a baax a baax Babacar maa lay ziar bu baax di ziar sama toomaay bi kenn du moom waaw di sant ñëpp di gërëm ñëpp fii ngeen ma fekk si nii ci yëmbal waaw di ziar sama doomu nday sama peleña birama gaa yëpp maa leen ziar bu baax ñoom Assane Fall Raay Saliou gaa yëpp ñoom madame Diaz gaa yëpp maa leen ziar bu baax a baax a baax waaw di sant bu baax. waaw di sant bu baax maar balaa loolu rek dañoo bëgg ñu xam kan mooy maar ak maar nan la ñëwee ci làmb ci arène nationale tey. waaw Babacar loolu man dama ciy sawar a wax quoi te lu yomb la ci man maar benn ndaw la boo xamante ni nii xam nga ndongo daara la xam nga mënul dara amul dara bëgg làmb yàgg naa ci nag trop roi des arènes yi mbër yi nga xamante ni moom la ñuy nekk ci làmb ñu ni ñoo fi mën wala ñoom ñoo fi gën a siiw seen mbapat man fi la ma fekk dama ci daan dem fu ne xam naa ci lu bare ci làmb loolu nag teewul may dund làmb nekk ci gox boo xamante ni muy yëmbal am ay mbër ay ndaanaan ay champion may dem ci ñoom samay rakk samay mag di leen gunge di ànd ak ñoom ba tey loolu nag ma lëkkaloo ak Ama Dia muy nit ku baax ginnaaw yàlla su ma nit xamee ci làmb ba di ma sargal wala journaliste di ma seet si wala di ma dékk micro grâce à Ama Dia dama koy sant bu baax bu lëg-lekkee alom na ko gërëmee cooy man noonu laay fonctionné te noonu laay dundee nit su ma defalee lu baax fu ma mën a taxaw ci àdduna dama koy wax su ma nit di dékk micro wala mu may defal dara ci làmb grâce à Ama Dia moo jàpp sama loxo teg ma foo xamante ni nit tegu ma fa si làmb fu mu mën a dem ci àdduna danaan ma kaañ nañ dem xanaa kay man ma ne ko noonoo baal ma ñibbi lu ma soxla mu yëkkati defal ma kon kooku aw ma fay noo koy sant bu baax a baax di la wax nag làmb nag am naa ci tamit ñoo xamante ni dañ ma ciy gën a poussé di ma ci gën a jàppale muy gox bi ma dëkk muy waa Yëmbal chaque jour man su ma geesoo ñoom li ñuy gën a dëkkal samay nopp rek maar gën a la jàpp dina baax maar defal lii ñooñu tamit dama leen sant bu baax di leen gërëm
waaw bu baax a baax. dama leen sant bu baax di leen gërëm maar tey dañoo bëgg tey nga wax ñu tey exemple beneen promoteur bu bëggoon tey dugg si ren tey te affaire yëpp ump ko tey dañoo bëgg tey nga expliquer ñu ren moom nan la war a mën a def ak taxi yi ka CNG di laaj stade bi na lay def ba fay ko ak lan mooy frais buum yi na bu policiers yi maanaam na yan condition la ñuy ñëwee ak yan organisation yan condition ngeen ñëwee par exemple tey ku bëggoon a day dugg si làmb bu la seetaani tey dina xam ne kon su ma defee nii dinaa mën a tëgg làmb. waaw Babacar làmb moom yaakaar naa ni képp koo xamante ni tey mbapat nga ci xam nga liñ naan mbër demal nga mbapate ji maanaam promoteur dafa war a mbapat mais waroo yow jóg rek ñëw jóge fële musoo dund làmb musoo xam luy làmb ñëw indi sa xaalis investir ni da ngay def làmb su boobaa tey jii nii sa xaalis boobu su naaxee saa yaa pertal sa bopp maanaam lépp loo gis lu nekk maanaam da nga koy tarbiyu Babacar li nga nekk nii yow da nga ko tarbiyu Babacar sama tooma bi li mu nekk ni daf ko tarbiyu mais munoo jóg maar jóge na fële xamul dara ci làmb indi xaalisam bu bëgg tëgg làmb su boobaa tey dinañ la fayloo mbër boo xam ne kaseem àggul 500000 ñun la 1 million boobaa perte ma ngi dikk ñun la mbër boo xam ne 200000 àggul 100000 xam nga yooyu yëpp ay perte la bu fekkee nag yow mbapat boobu noonu rëcc na la ba mbapat amatul maanaam tey da ngay fekk si koo xamante ni tey mu ngi ci biir làmb sonn ci làmb nga ñëw toog waxtaan ak moom pas nga ñëw yëkkati sa xaalis investi ne ko am nangam lii wala nangam lii da ngay toog nga waxtaan ak nit ki échanger ak moom quoi mu tegale li nga xamante ni mooy réalité làmb ngeen ànd ngeen liggéey nit ki nga xamante ni jub na wala jubul su ngeen àndee liggéey balaa wàllu xaalis yi génn di nga xam kii ban façon doomu aadama la ñu teg la ci code ànd ak yow CNG li nga war a dagg sa licence nga dagg ko nga monter say combat li nga war a joxe caution nga joxe ko ñu jox la dat xam nga xool première boobu noonu soo tëggee di nga xam ba xam kii nga àndal waaji la wala du waaji su dee waaji la nag nga jox ko gëddam moom bu mat sëkk ndax gars yi dañuy faral boo ànd ak nit dañuy jàpp ni yow tey da ngay ànd di wéeru ci nit non non man demeewu ma noonu man wax dëgg yàlla man doxee ma noonu amul nag promoteur bu nekk Sénégal boo xam ne am naa sens interdit ak moom amul ñëpp laay liggéeyal amul kii amul kaa ku ma mën a woo ñu liggéey man ak moom waaw mais lamb daal li ma la mën a xamal mooy maanaam yombul boo ñëwee jaaral fi nga war a jaar mais du ma ñëw bëgg lu la neex bëgg sa xaalis man la Babacar mbër bii nii war na fayee ko 500000 te mënu fayee ko 400000 mënu fayee ko 300 ma lekk sa xaalis man wax dëgg yàlla doxee ma noonu waaw. dëgg la jërëjëf Aca Maar dégg nañ loolu léegi tey bu ñu la doon laaj tey fere yi lan mooy fere yi tey ku bëgg tey. waaw fere yi moom boo ginnaaw bi nga demee dagg sa licence farab 300000 dem joxe sa caution 1 million fay say mbër yaa xam yan façon mbër ngay tëgg nga fay say mbër boo fayee say mbër ñu jox la sa date nga dem fay plus 225000 dem fay stade bu dee mercredi am na 250000 am na 300000 am na 500000. stade bi luyaasu stade bi soo demee ci Mahfouz moo yor loolu nga dem mu fay jox la sa reçu nga yóbbu CNG di xaar sa li nga war a def comme noonu la demee. léegi comme yéen ñuy organiser ñuy gis gars yi di sol blouson yu vert yi léegi ñoom kan moo leen di fay ñoom promoteur bi la wala waa CNG wala kan moo leen di fay. non loolu organisation bi promoteur bi moo ñuy fay ndax ñun promoteur la ñuy liggéeyal liggéey ñu lu waa CNG promoteur moo ñu ñëw jël ñu liggéeyal ko defaral ko ban moom ni mu ko bëggee. taxawal ko ci ay portam wa ilaa ñu bañ ko taxawal ay portam ñu liggéey ni ñu war a liggéeyee ba mu kontaan yëkkati alalam jox ñu waaw. ok léegi tey ñu bëgg a xam tey est-ce que far force maanaam promoteur buy tëgg rek da ngaa war a jël ñoom maar ñoon ñu sol vert yi force la parce que des fois ñu gis promoteur yoo xam ne dañuy indi ñoom seeni mbooloo ñu sol ay gilet yéen tam ñu gisaat leen fa encore muy ñaari groupe organisateur. waaw loolu Babacar soo ko gisee xam nga lan moo koy waral ñun maanaam suñu liggéey ñun ci biir stade bi maanaam ñooñu promoteur di indi mënuñu liggéey boobu xam nga stade bi dafa bëri ay liggéey maanaam tey jii nii promoteur tey su maanaam par exemple tey dimanche bi mu war a tëgg tey bu ñëwee jox ñu liggéeyam ñun day am sponsor bi su ñëwee ñooñu di taxaw porte mënuñu ko teg xamuñu ko ñun ñooy ñëw takkal ko sponsor fattal ko ay portam ba xam ay biyam surtout ba xam ñaata biye la am na ñoo xam dañuy am ñetti biye am na ñoo xam dañuy am ñaari biye par exemple dañuy boolee annexe bi ak loose bi yëpp def ko benn billet bu boobaa ñaari annexe yi doo ko fat da ngay bàyyi noonu mu dem léegi nga fatt porte yi alentour bi yëpp nga fatt ko bàyyi benn porte am na ñoo xamante ni dañuy jaay annexe bi jaay loose bi su boobaa da ngay obligé xaajat ko ci digg bi baare annexe bi ak loose bi ndax billet yi bokkuñu moo tax liggéey boobu noonu ñi promoteur bi indi ñoom veewu combat ci suba gi ñoom la ñuy ñëw suñ fekk defar nañ li ñuy defar lépp ba pare promoteur bi jël leen teg leen ay portam ñu encaissé ko ay billets wala nangam ak nangam bokkut ak ñun li ñuy liggéey voilà liggéey bokkul. ok liggéey bokkul kon gars yi dégg ngeen ko
liggéey yu bokkul ñoom noonu la ñuy liggéeyee en plus li supporter rek amateurs yi dañu waxtaane lu bëri mooy promoteur mooy stade bi dafa seer ay millions lañ koy loué non kon dégg ngeen fii li fi maar wax dafa leer nañu maar balaa ñoo ñëw si mbërul yëmbal ak nekkinu yëmbal maar dañoo dégg ñu ne CNG démb dañ doon dafa tëggaat règlement yi te dañoo bëgg tey mbëri tey nga wax leen dëggantaan la lañ si tëgg ak nan nga ko xamee ak règlement yi lan moo ci changé. waaw règlement yi moom wax dëgg yàlla man démb maa ngi si mais li ñu wax lépp wax dëgg yàlla Babacar mënu ma cee jaar mais man dégg naa ko mais convaincre na man ànd naa ak ñoom wax dëgg yàlla man moom CNG amul benn toor man bu ma yëkkati di leen ko teg xëy na nag nit ku nekk lu la neex nga wax ak nu la neex nga gisee quoi loolu ñoom la man chaque jour su ma waxee dañ may féetale da ngaa faral CNG wala da ngaa du question faral man ku liggéey dama naan liggéey nga ku liggéey dama naan liggéeyoo ndax man CNG fayu ma promoteur moo may fay mais wax dëgg yàlla ñoom fi ñu teg seen tànk démb ku nekkoon ci salle bi dégg nga ñoom li ñu wax règlement yi boo daan fay recours 25000 ñun wàññi ko 15000 francs kon waaw xam nga loolu oyof na mbër yëpp dinañ mën a def seen recours su fekkee maanaam defet bi ñu leen jox neexu leen mën nañoo dem dugal seen recours ak yeneen yu baree bari yoo xamante ni may nañ ko entraîneur bi bu mbërëm musaana dem ardo du dem ci ardo ba léegi nag obligé nañ bàyyi ko moom mu ñëw taxaw di laaj mbërëm di xool mbërëm mais amul droit laal mbër bi. non maar règlement boobu bëri ak bëri ñu ko kaas ñëpp loolu dañ ko kaas. mais loolu nag CNG def na ko bu sa mbër demee ardo am nga droit yow jóg ñëw ba ci ardo bi ci ginnaaw nga taxaw di wax ak sa mbër di ko laaj mais amoo droit laal ko. même ménager bi tamit bu combat bi liiwee moom may nañ ko moom it mu ñëw avant combat bi dem bi nekk ci biir géew bi moom it mu ñëw wax ak mbërëm nang expliqué su combat bi posé tamit may nañ ménager bi mu dugg ci biir géew bi waxta ak mbërëm te yooyu yëpp daawul am kon maanaam CNG gàcce ngaalaama ko waa pour man. kon CNG gàcce ngaalaama gars yi dégg ngeen ko règlement yooyu moom franchement parlant bëri woon na lu ñu koy kaas trop que entraîneur yi boo su ma sa dékk micro day expliqué CNG comme si que seen mbër sa mbër day dem ardo nit ku dem ardo yow entraîneur bi yaa war a ñëw pour xool est-ce que parce que boo leen bàyyi ak seen sago rek xam nga dañuy bëgg a bëre loolu moo tax bi ñu ko xañee entraîneur yi dañu amoon leen metti trop mais maar balaa loolu tey ñu laaj la yëmbal tey nekk nu yëmbal ak mbëru yëmbal yi est-ce que mbëri déggoon nañ mbëri est-ce que nan la nekk nu mbëru yëmbal yi tey. Babacar loolu man dinaa ci sawar a wax gis nga lu waaye gàtt dégg-dégg wala nga gàtt xam-xam wala lu la mën a jàpp ci àdduna yëmbal fii maar marqué na fi empreinte ci biir yëmbal ci làmb loolu moom ku soxar ku nangoo ku nanguwul loolu moom àdduna xam nañ loolu même ba ci sam-sam mais yëmbal dafa am loo xamante ni nii dafay nekk te dafay war a jóge man loolu laa gëm mbëri yëmbal yi ñoo bokk ndey ñoo bokk baay yaa may dégg kon maanaam xaajaloo wurul am seen biir gis nga 100% yëmbal la concerné quoi pour man mais mënuñu am 100% yëmbal dem jëli ji waa Malika di leen boole dëkkuñu yëmbal. voilà maar laal nga sax benn point ñun loolu dégg nañ ko dégg naa damay dégg ñu ne 100% yëmbal daa am ay mbër yoo xamante ni dëkkuñu yëmbal te pourtant ñu ngi bokk 100% yëmbal dégg nañ tamit ñu ne am na mbër yoo xamante ni ñu ngi dëkk biir yëmbal te bokkuñu ci 100% yëmbal lan moo waral ñàkk déggoo boobu. mais Babacar nag loolu moo dul dëgg yow boo nee 100% yëmbal ki dëkk yëmbal sud dëkk yëmbal nord kooku mën na bokk 100% yëmbal mais ki dëkk ay Malika ay yooyu bokkul yëmbal nañ waxante dëgg quoi mën na bokk feneen mais ki nga xam ñun man ak Pape Diouf ñoo doxoon loolu ba boole mbëri yëmbal yëpp def 100% mu neex monsieur le ministre Amadou Hott réservoir woon ñu beneen waay jóge fële muy Moussa Guissé koo xam ne xamul luy làmb yoonam nekkul ci làmb mu ñëw bëgg a sonal nit ñi ni mooy président bi moo amul ay kayitam 2015 gis nga loolu moo dul dëgg te jaxasoo bii Moussa Guissé moo ko indiwaat yow mënoo ne 100% yëmbal caatu yëmbal bokkul 100% dugaloo ko 100% yëmbal Baye Ndiaga dugaloo ko 100% yëmbal Bébé Diwane dugaloo ko 100% yëmbal alliance biram dugaloo ko si 100% yëmbal waaw ngal dugaloo ko si 100% yëmbal Matar Camara dugaloo ko si 100% yëmbal Ahmed Michael dugaloo ko si 100% yëmbal Boyka dugaloo ko 100% yëmbal Baye Tafatine dugaloo ko 100% yëmbal kon léegi ñan ñooy yëmbal. waaw yow defal naa yow ñi ngi wax nii yow man tey ku ma laajoon ñan ñooy mbëru yëmbal yow ñi ngi wax nii laay lim di. wala dafa am yeneen mbëru yëmbal yu bëree beneen arène bu nekkul arène nationale. dañoo jëli yeneen mbër ca àll ba ay Malika ak ay fu kenn xamul ñëw indi leen 100% ngir bëgg a jaxase gis nga loolu moo dul dëgg mbëri yëmbal yi nag man yéen laay waxal bu yow boo ngeen am fulla ak fayda ngeen xam yéen li ngeen bëgg mooy lan moo leen koy may nit du jógee fële fekk ngeen ànd mu ñëw bëgg leen a politiquer yaa may dégg bëgg leen a politique bëgg leen a nax dem jëli ji ay yeneen mbër gis nga loolu moo dul yoon Moussa Guissé boo ko laajoon fii fan mooy kër mbër mënula wax fii mooy kër mbër bu dul kër booy yëmbal wala kër Papa Jam mënu ko xamu ko te loolu du dëgg du yoon waaw ñoom nañ ubbi seen bët xam lan mooy 100% yëmbal ñu bokk nday bokk baay ay alliance biram ay Baye Ndiaga ay Xaadim Garga ñoom ñëpp loolu mooy yëmbal mais boo jëlee yeneen mbër indi leen fii ni 100% yëmbal loolu c'est faux amul
waaw. loolu c'est faux amul loolu moom dëgg la 100% yëmbal tey ñu laaj la tey lan nga bëgg tey mbëri taxawee tey ba war a mën a ak nan la ñu war a mën a doxaat ba ñëpp war a mën a dajalewaat pour defaat 100% yëmbal bi nga bëgg. 100% yëmbal moom dinaa la xamal ñaar nañ ko defee woon man ba ma ci jógee woon di ko def man ak Pape Diouf ñu àndoon ci man aw ma xaaj aw ma seen damaa jug sol sama dàll kër për mbër fu mu dëkk dugg naa fa mbër fu mu dëkk rek dugg naa fa wax ak yow bañ nangul ma lépp accord ñu def suñ 100% yëmbal mais mënoo yow toog fi nga toog am ñooy dugal am ñoo dul dugal te maanaam yëmbal li fi nekk mbër yi fi nekk laa te amaguñu licence sax dañoo bari te ñooñu pourtant ay mbër lañ dañ leen cee wala boole ndax ñu ngi entraîné di compétir di bëri ji mbapat kon ñooñu dañ leen see war a boole xam nga ba ci ay ñu xoolal ñoom yaa xam ay kadam ay kooba ñooñu ñëpp boole wuñu ne 100% yëmbal te man sama 100% bi ko ñoom ñëpp dama leen jëlee woon dugal leen si mais loolu pour lan loolu buñ ko nangu gis nga yenn mbër yi loolu daf leen di yàqal ndax seen yeneen moroomu mbër yi dañ leen di jàppal benn genre ranking boo xam ne jàpp ne ñoom ñoo ci ànd ak waa ji te ñoom ànduñu ci ak waa ji ñoom nañ leeral woote réunion ñëpp toog mbooleem koo xamante ni nii intérêt yëmbal moo la ñor nga ñëw ci réunion boobu ñu toog ñu xool nan la ñu boolee mbëri yëmbal yi ñu nekk benn ñu ànd def 100% ndam yi gën a koon dama loolu laa leen di wax. waaw gars yi maar li conseil bi mu joxee dafa leer nañ mbëru yëmbal yi nañ booloo ñu defar 100% yëmbal te pourtant benn affaire dafa am gis nga 100% bi la moo tax boo jëlee beneen mbër bu dëkk beneen gox amu ci sens wóorul sax en même temps bàyyi bañ dem ba ci digg saison bi dinañ comprendre far foos dina am coow wala mu am diw damay bëreeg diw xaritu diw la te diw boobu dëkkul ci gox bi léegi loolu dañoo yàgg a gis genre problème bi man damay bañ a tudd tur mais gis naa ko ci problème bu meloon ci benn mbëru sam-sam mais bëgguma tudd tur kon maar tey balaa ñu laa bàyyi tey ñu laaj la Amadia sa diggante ak Amadia dafay tëgg journée sa diggante ak Amadia maar. non Babacar sama diggante ak Amadia moom comme ni mu koy waxee man noonu laa koy waxee képp ku jóg pour bëgg a dugg sama diggante Amadia pour yàq ko yàlla xam na ko man maar ma bàyyi la ndax Amadia maanaam li ma jëriñ ci làmb nit jëriñu ma ko ci làmb nay leer grâce à Amadia su ma duggee ci làmb am ci yenn yi Amadia moom moo tax. Amadia ku ñàkk ki ñaan la nit ku baax la nit ku oyof la nit ku yéene doomu aadama la barke alxuraanu karim nit ku yéene doomu aadama la Amadia déggoolu ma xamul man lu ma am ak lu ma ñàkk chaque jour day yëkkati jàpp ne chaque jour daf ma war a jox yëkkati di ma jox nit ku baax moom ku mu xam fexe na boole ma ak moom pour mu yëkkati di ma jox léegi imagine loolu yombul nit ku baax dama koy ñaanal journée bii diggante boo yëmbal ak mbay xadaa ñoom ñaar ñëpp la ñuy jëli Amadia mbay yëmbal nañ koy jëli boo yëmbal nañ ko jëli mbay xataa dinañ ko jëli incha allah boloo ak ama bu mbuubee waaw ñooñu waa spécial bi waaw ñooñu ñëpp dama bëgg xam nga combat Amadia bi daal bépp journaliste bu mën a nekk ci làmb damaa bëgg lii mooy sa woote bépp journaliste laa wax bu mën a nekk ci làmb yor micro di wax maa ngi lay woo lancer appel bii nii pour nga dem jëlee ñu suñu mbër yooyu noonu xam nga tasaareel ñu ko ndax làmb ji ñun caaxaanuñ ci fowuñu ci réewuñu ci dañoo posoon pause bu yàgg am luñ doon régler am luñ doon xaar yàlla def na pause boobu noonu dañ na instant bii ñu ngi si suñu dynamique yoo xam taxawal suñu combat nañ si ñëpp ñaanal ñu am ci réussite totale waaw di sant tamit suñu yaay Catalina. moom laa la bëggoon a laaj sa diggante Catalina foofu laa doon jëm. waaw mais Babacar kooku kenn la ci man barke alxuraanu karim kenn la ci man yàlla xam na ko. borom Tampico mooy ki moom borom Tampico gars yi. billaahi wallaahi borom King borom Tampico borom Harmonia kooku kenn la ci man kooku day yëkkati moom day tibb day sëq rek jox ma. barke alxuraanu karim xamul man xama sa bëggul maanaam maam benn jafe-jafe fu mu ne nii ni ma maar kaay mu ñëw lan mooy sa problème du ma wax sax mu ni ma am nit ku baax moo mel noonu yéene ma teg ma ci boppam daf ñuy yóbbu signature bu ñu paree otom lay indi yóbbu ñu ba këram defar ñu reer ba pare mu taalaat oto bi indiwaar ñu ba fi ñu dëkk loolu yombul ci kilifa te kilifa la yàlla xam na ko sama soxna si bi ma koy tuddal nii bi mu amee tout temps ma koy tuddal dafa yëkkati xaalis bari jox ma ko billaahi wallaahi ñu may sargal ci làmb mu yëkkati waat xaalis bari joxaan ma ko te xam nga ni loolu yombul dama koy ñaanal suñu borom lépp li nga xamante ne nii moom la bëgg suñu borom yombalal ko xam nga société bii mu nekk na suñu borom gën cee teg loxo gën koo dëgëral ba lépp li nga xamante ne nii lu yokk société bi la yàlla na ko suñu borom def mu jóge ci loxoy Catalina lépp jóge ci loxoy Catalina usine bi gën cee yokkoo ci kanam waaw di sant tamit sama famille tamit dama leen di sant bu baax samay mag samay rak maa leen sant bu baax a baax di leen gërëm di sant sama soxna tamit ndax muñal na ma wax dëgg yàlla muñal na mu baax jeena ba maa ngi koy sant bu baax ak bébé Mouhamed ak bébé Mor maa leen sant bu baax sax sama soxna jàmbaar la gaynde la nit ku baax a baax nit ku yaatu la waaw di sant bërëb bi tamit ma defee émission bi nii ñii samay nit lañ wax dëgg yàlla borom café gi Ibra ñoom ñëpp maa leen sant ñoom Bara Assane Fall Raay Njaga Biram borom gox bi
maa leen sant bu baax ba maam Thierno gars yëpp mboolem kuy toog fii ci fréquenté fii rek maa lay sant bu baax a baax di la gërëm di la wax kontaan naa ci ñoom di sant sama place bi ma jógee tamit sama place bu mag bi mu Tiwaawoon lañ koy wax quoi Tiwaawoon lañ koy wax maa ngi sant waa Tiwaawoon yëpp beneen place sama place garant bi Matar Dione ñu koy wax Daaru Salaam tamit maa ci ñoom di leen sant di sant sama tooma bi tamit moom gaynde la jàmbaara chaque jour dañuy déggante man ak moom Babacar di la sant bu baax di la gërëm waaw di wax école li Jali Birama Thior tamit ñoom ñu waaj foofu laa jëmoon loolu laa foofu laa jëm tey lan nga wax waa école di Jali Birama Thior ginnaaw maar enregistré na waaw waa école li Jali Birama Thior tamit di leen wax ni leen ñoom ñu waaj xam ne saison bi octobre bi lay ubbi te làmb yombul nit bu nekkee ci yow di góorgóorlu ci yow di sonn ci yow jox ko cër ba moom delloo ko mu delloo la ko rek làmb loolu kese la sam-sam nañ bàyyi xel ne ñoom làmb dañ cee bokk sam-sam wallaahi azim dañoo bokk ci làmb te làmb da leen a bàyyi xel ñoom nañ bàyyi xel loolu te bàyyi caaxaan yi ñu dem entraîné ji mbëri sam-sam dañoo war a entraîné bu ñu entraîné lu ne mën nañ ko am nañ entraîné entraînement mul li may lépp xam nga bëre baa ngi fi jàppale baa ngi fi kon nañ entraîné quoi. jërëjëf mu ngi noonu mbëru sam-sam yi nañ entraîné boo seetloo ñëpp loolu la ñuy wax maar. incha allah loolu kay Thomas kooku pare naa ci bu yàgg instant bi saison bii ñuy ñëw nii loolu lu ma waroon a def la ndax saison bële avant muy tëj defoon naa interview boobu noonu ba lancé woon sama loolu mais xam nga Amadia dafa nekk nit koo xamante ne ci man Amadia lu mu teg loxo maar dama koy baax Amadia mënul di tëgg làmb maar di tëgg làmb man ñaanuma yàlla loolu Amadia dama fas yéene man topp ci ginnaawam di ko accompagner man loolu laa gëm ndax nit mënu la defal teraanga tamit ngay ñëw di diiroog moom mbagg xam nga di ko teg yenn yi man xawuma loolu mais dama jëloon décision maanaam ren bu tëggul woon man maar ma ñëw fexee dagg sama licence fexee suqaliwaat sama gox te moom tamit man bàyyiwuma ko moom li muy tëggee nii dama koy wax ni ko taxawalal kii taxawalal kii te lu ma ko wax moom it da koy def lu ma ko wax moom yàlla dimbali na ma ci loolu su ma ne ko Amadia même kooku bu mënul jaay dara man ko Amadia taxawalal mbër bi da koy taxawal kon dèjà Amadia mooy man maay moom waaw loolu moo tax ma posaat bàyyi ko accompagner ko ànd ak moom. dëgg la question boobu sax boo seetloo lu gën a yokk tax ñu ñëwoon bokkoon na ci ndax yëgoon nañ ne maar day am licence su arène mais après bi ñu waxtaanee xamaloon na ma noo mënutul nekk loolu la waral boolewuma ko benn yoon ci question bi mais amul problème ba tey kon ñu ngi noonu maar ñu bàyyi la nga tàggoo rek. waaw di santaat yàlla bu baax rek di sant samay ñaari waajur bu baax di leen ñaanal bu baax fañ tëdd gënal leen fi ñu jóge yàlla yërëm leen te jéggal leen bu baax a baax a baax ak mboolem jullit bu fa nekk. waaw di sant suma sëriñ tamit Seydi Aboubacar si ñaan yàlla tax ñu si barkeem yokk ay leeram bu baax a baax a baax a baax waaw di kontaanee maanaam daal gox bi ma dëkk muy yëmbal wax dëgg yàlla taxawu nañ ma jàppale nañ ma faale nañ ma xam nañ man maay kan ci làmb jii ma yëngatu kus néew ñoom gën nañ ma cee dooleel gën ma cee ñaax te maanaam buñ naan nit baax na dañ naan la ndax mbokk yaa ko baax wax te wax dëgg yàlla amul benn mburu yëmbal boo xamante ne am naa sax intérêt sama diggante man ak moom ku ma ci mën a woo ni ko defal lii da koy def ku ma ni bàyyi lii da nga koy bàyyi kon loolu cër la di ñaanal mbooleem mburu yëmbal yi am combat maa ngi leen di ñaanal suñu borom may leen ndam Alioune Seye Junior Papa Dia maa ngi koy ñaanal suñu borom may ko ndam boo yëmbal maa ngi koy ñaanal suñu borom may ko ndam Ahmed Maykal am na combat maa ngi koy ñaanal suñu borom may ko ndam Alliance Biram am na combat maa ngi koy ñaanal suñu borom may ko ndam Diop 2 maa ngi koy ñaanal suñu borom may ko ndam Boy Bolo maa ngi koy ñaanal suñu borom may ko ndam mboolem mbër ak kadam am na combat suñu borom may ko ndam mboolem mbër bu dëkk yëmbal te am combat maa ngi lay ñaanal suñu borom may leen ndam ñi amagul combat suñu borom may leen combat même Bour Guéweul am na combat ci journée Ouzin bi le 20 octobre maa ngi koy ñaanal suñu borom may ko ndam waa di sant tamit benn promoteur muy maanaam Ouzin production kooku kenn la ci man yàlla xam na ko dafa may jàppale biir ak biti maa ngi koy sant bu baax a baax a baax di ko wax ni ouverture saison bii mu nar a ubbi le 20 octobre bii waaw yàlla na ko ci yàlla tàkkal bu mu gën a tàkk ci kaw a kaw a kaw ko mbooleem promoteur yu mag yi ñu tëgg suñ borom yeggale ko foofu noonu maa ngi ko koy ndax borom xol bu rafet la borom xolu jamaal nit ku baax la waaw di sant mbooleem daal fi ma dëkk daal mbooleem kuy kii maar rek maa lay sant bu baax di la gërëm waaw di ñaanal boo yëpp jàmm waaw. jërëjëf mu ngi noonu di ñaanal boo yëpp jàmm waaw balaa ñoo tëj man tamit damay nuyoo parce que damay faral di yor micro di wax mais ñu bëri dañuy seetlu benn affaire mooy musuma téye micro nuyu kenn musul am ku musul nuyu sama jabar man kon su ma nuyuwul keneen warul metti kenn ñu bëri dañuy kaas loolu mais bi paa nag maa ngi nuyu ñëpp di nuyu jenn ba maane sama soxna di nuyu sama goro yi nekk Thiès tout waaw di nuyu ñëpp balaa loolu gars yi di nuyu zone des Niayes bi man ku ma xam nga ma jogo man di nuyu zone des Niayes bi yëpp Mboro zone des Niayes bi di nuyu daaru Ndiaye daaru Guèye daaru Salaam Thioune daaru Salaam Diouf xam nga di nuyu waa daaru Mboy daaru Ndoy gars yi maa ngi leen di nuyu bu baax a baax su ma taxee di lim nii ay tur su ma doon lim yéen sax xam ngeen ne su ma doon lim fii ba min wi benn tur par benn tur du ma yeggal waaw di nuyu waa daaru Mboy
xam nga di nuyu waa Mboro Kër Mbir nuyu bu baax a baax gars yi bégg waan nañ leen bu baax di nuyu kenn muy Dan Cuun borom Espagne Dan maa ngi lay nuyu di nuyu sama soxna soosu Nogay Cuun nuyu naa bu baax nuyul ma maam Xaadim ak bébé bi nuyul ma ñëpp incha allah mu ngi noonu gars yi en peace love.